أنا شبي أم
maamu soxna umu mii toog sama turandoo a Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na dafa fekk sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mu toog sa maam mooy wax de Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ni pourtant Serigne Seydi El Hadji Malick mii toog gis naa ko mu yor ñaari pouvoir mystique nee na benn bi mooy sultaanul jalaali bi ci des mooy sultaanul adsi sa maam Cheikh Tidiane Sy nee na dafa fekk maam Cheikh Seydi El Hadji Malick mu maam Fawade Wele borom fondation bi mu ni góor gii ñaari pouvoir mystique la yore nee na benn bi mooy tudd sultaanul jalaali bi ci des mooy sultaanul adsi nee na sultaanul jalaali bu ko nit yàlla yoree yàlla day yëpp ci yow jalaali yam ba gaynde ba du gisee day tiit daw waaye nee na sultaanul adsi bu ko waliyu bu mel ni Seydi El Hadji Malick seen maam yoree martabaam ci ragal yàlla day toll foo xam ne dootul sañ a rey beneen taat wala sa xale sama tur loolu nee na sa baay taxul Seydi El Hadji Malick wane boppam lakinahu yastaamilu al aqla dunaha fa hal arafa al aqwamu ma fi jalalihi nee na bala ñoo xam sama pënd bu wuli salaasilu siixat bis min safai zabarjadi ila saydi l axlaqi yowma tisali kon tabarakallahu Cheikh Sidi Ahmed boo toogee ci jotaay bii fondation Mame Fawade Wele départemental bu Mbour woote takkusaan gu mel nii sa doom sa jarbaat sa lépp di seen présidente nationale wala internationale ndax fondation bi wër na àdduna soxna bintu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu Serigne Babacar Sy mu Seydi El Hadji Malick seen maam toog soxna bintu soxna Asiyatu Sy bintu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy borom daara ji bu Serigne Babacar Sy bu Seydi El Hadji Malick toog benn bayit laay wax ak dugg ci waxtaan bi xam nga mooy lan mawaahibu taati taaratan min ilahi wa uxra min al aqtabi an silki xaalihi te mooy maam Alpha la yoro sa maam Cheikh Tidiane Sy moo wax ni Seydi El Hadji Malick seen maam ñeenti jéego lay jég rek egg ci yàlla ñu ni kon fu muy jéggee mu ni day jaar ci buntu ku ñuy wax càllale uxra min al aqtabi an silki xaalihi te mooy maam Alpha yi may yoro wele kon tabarakallahu fondation bii la mag ma waxoon ni nit ki fa muy jóge di fa jege di fa jagee su ko jigee du fa jóge nit ki nag bu amagul kilifa soxla mu faratam mooy na xam boppam waaye su xasee am kilifa gu mat kilifa faratam mooy na réeri boppam te xam valeur kilifa waaye yow si xam nga li nga doon xam nga ki nga doon xam nga li nga sos ñii te sosoo ko ndax da nga koo sof soxna Asiyatu yàlla ñu ko yàlla fayee waxtu yi yàlla fekk caméra yi yu suñu borom yi jël wàllam ca barsàqu yonent bi mu den nag sama Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour fañ ko den ci wax soxna Mbuur dañoo bég Mbuur dañoo kontaan Mbuur dañoo yëg ni sa jëmm jii sa taxawaay bii sa ñëw bii ak façon bi nga ñëwee yëg nga ni fondation Mame Fawade Wele au niveau national international bàyyi ko xel waaye yëg nga ni département de Mbour bàyyi ñu leen xel seen vert blanc yii du caaxaan
soxna Asiyatu Si radiyallahu taala anha bintu Cheikh Seydi Mouhamadin Mansour Si borom daara yi radiyallahu taala anhu ibnu Cheikh Seydi Aboubacar Si radiyallahu taala anhu ibnu Cheikh Seydi Alhaji Malick ridwanullahi alayhim ajmain ak ci turu sama mbokk yi nga xam ne macha allah seen lépp kër Cheikh Seydi Alhaji Malick la seen lépp fondation bi la tabarakallahu ñu liggéey ci liggéey bu rëy àndante ak ñoom di leen orienté di leen teg ci yoon ñooñu nag suñu teewee daanaka kàddu gi ñoom ñoo ko moom ndax bés la boo xam ni li ci jiitu mooy compte rendu te nag wa ma shahidna ila bima alimna booy seede da ngay seede loo xam te ñoom ak fondation bi ca yaay soxna Asi radiyallahu taala anha ba ci soxna ummul xayri mii di ko ñaanal yàlla yàlla dolli ko wér fa ko way juróom yóbbu woon yàlla nañ ko yóbbu ko gën a kawe ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu sunu ñaari mbokk yi mooy ñi may wax mooy sunu ñaari mbokk yi di sëriñ Amadou Wele di sët ci sunu maamal Fahima Yoro radiyallahu taala anhu xam ni moom ak sunu maam Fawad Wele ñoo bokk ndey ak baay ak sëriñ Habib Kebe di sët ci maam Cheikh Seydi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu di wax ci seen tur macha allah dama ni woon dama leen di bàyyi ñu njëkk a wax sax waaye ci wàllu xorma ak wàllu teggin ak xataayu waxtu wi ñu ne nañu njëkk a jël kaddu rek tabaarakallahu ci woote bi nga xam ne soxna Aminta ak soxna Nafi ñi nga xam ni ñoo jiite fondation bi fii ci Mbour woote ko ci bés bii tey ndax daan nañ ko woote yu jiitu woon waaye xew-xew yi fi jaar li mel ni feebar beeg yi ni mel nga xam ni dañu doon tere mbooloo yi moo tax ñu tërali woon ko ci suuf waaye yàlla def na tey ji nag ñu yëkkatiwaat ko di nuyu nag kilifa yi fi teew yëpp di leen ziyaara dama bëggoon nag balaa ñuy yeggali ñu def ñaan ñaanal ki nga xam ne moom ak ñun la woon yàlla dogal la ko soob mu nekk ak ay waajuram foofu ca Barza di suñu rak di suñu sëriñ di soxna Asiyatu Si ñu jàngal ko Fatiha fukki Lixlaas ak benn bu ci nekk ànd ak bismillahir rahmanir rahim ñu tëjee ko salaatul Fatihi def ko hadiya ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla yool bi yàlla na ko yàlla jotale soxna Asiyatu Si ak way juram ya ko fekk ak maamam ya mu fekk tabaarakallahu te ñaan gi bu yeggee fa mu jëm yàlla na nekk poupée boo dóor ci miir ba bu dalee fa mu jëm day dellu si waat fa mu jóge nekk njot ci ñun nekk njéggal ci ñun nekk faju aajo ci ñun zahiran wa batinan yàlla na ko yàlla nangu ndax soxna Asiyatu moo tegoon jotaay bii sa loxo kon su demee
su ko soxna Umu defaatee wëllëre la ay boo fi toogaatee kon kóllëre la te inna al ahda kaana waaw te nag wa naqdul ahdi samaam ne min fi'li fusuuq Cheikh El Hadj Malick nee na góor piir du firi kóllëre kon nag si ñun xam nañu la yaakaar naa ni man ci sama wàllu bopp yow laa njëkk a miin ci bu sa pap Moustapha Sy njaboote yow laa njëkk a xam ndax bi ñuy gën nekk ndaw di ànd ak sa baay alxaaj yu bër lu xew Dakar ca jamono yooya sa jëmm la ñuy gis kon yal na yàlla fay la di nga taxawoo te it nag jaadu na ndax sa baay mbër woy juróom soxna Asu Si mbër sa kër papa la nekkoon waaw yàgg na fa lool ba Serigne Cheikh Tidiane Sy ñaan mag ñi ñu jox ko sa maam Asu Si mu téye ko Dakar kon tabarakallahu li nga def rafet na yàlla na yàlla fay soxna Umu Xayri nag dañ la koy gën a dénkaat fondation Mame Fawade Wellé dafa di jaadu ay message di ci jàllaat yoo xam ne dañ la koy seedeel ndax message bi nga def kenn du ci defaat message waaye benn baat bu may wax toujours ci jotaay te dañ ko tënk si doomu wàll yu daal doomu wàll yu la te mooy li nga wax ni ki togg ceeb bi ba ñëpp di ko jëriñoo waaye yaakaar naa nga wax ni ka napp mooy Mame Fawade Wellé ma jàpp ni nag kon kër goo dugg fekk nga fa ceeb defe naa waaye ceeb bu nekk nag am na daayira bu ko togg defe naa ma jàpp ni nag comme jën wa dafa bàyyi ko ci Mame Fawade Wellé moo tax ma jàpp ne kër yëpp wër nañu bokk ci fondation Mame Fawade Wellé loolu nag la ñu bëgg rek fu nit mën a nekk ci àdduna di bàyyi xel ni fondation Mame Fawade Wellé nekkul daayira dañ koy àtte comme COSCAS COSCAS du organiser conférence COSCAS du organiser gàmmu ci fa ñu nekk waaye service su kër Cheikh El Hadji Malick la nga xam ne bu jotee kër yëpp dinañ fa détaché waa COSCAS ñu dem saytu lu xew ci kër Pape Maodo lu xew ci kër sama kër Mame Habiba feneen. Mame Fawade Wellé na fondation bii loolu lay doxal ci biir kër Cheikh El Hadji Malick moo di bu ko kenn jàppee daayira danga koy jàppee tarbiyu boo xam ne borom jën bi ki ko napp teg na jënam na ko nekk ne ko jaraw lakk Mame Fawade Wellé te jaraw lakk boobu nag mooy jënd carte de membre waaw boo jëndee carte de membre rek wax nga jaraw lakk bokk nga ci loolu nag fu ñu dem dañuy wax nit ñi ne leen soxna Asiyatu maamam moo ko sant te bàyyam yi mu amit dégg naa Serigne Cheikh wax ni borom karaw bu ñuul nañ dëkk di ko jàngal borom karaw bu weex nag dañ dëkk di ko fàttali ndax nit tollul fii la dul fàttali waaye borom karaw bu ñuul day gént waaye borom karaw bu weex day jeneer lu mu gis dëgg la comme lu mu gis dëgg la nag sa bàyyi Cheikh Abdoul Aziz Al Amin am na dëggu gu toll ne dara feesul bëtam ba mu tamponné lu amul leer wala lu xelam dalul wala lu mu gëmul ci digal bi mu jëlee ci sa waajur Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te moo ko waxoon ni ko Aziz may naa Cheikh ak Mansour dégg leen gis waaye yow bu ma la dañuy gis sëñ Abdou nag moo wax soxna Asi d'accord naa ci ndax borom daara jee ko wax sama yoon nekku ci demal ci Cheikh Al Abdoul Aziz sa baay sëriñ Abdou ànd ci ne ko demal ci sa pap sëriñ Babacar Sy Mansour ci gis giñ gisoon ni tey jii
moo fi toog wuutu fi mag ñi moom it mu ànd ci kon loolu mooy fondation Mame Fawade Wellé Mbour nag dañu nekk ay jàmbaar ci biir fondation te suñu bàjjen Aminata Niang bi groupe bi national international ñëpp buñ nee bàjjen xam nañ ni moom la ndax bi ma jëkkee dégg turam dafa wax rek kàddoom jox ma sa bàjjen Aminata Niang moo tax ma koy wax bàjjen faf bi ko sama yaay gisee def ma ni jëmm yi sax benn lañ mu nekk kon bàjjenu groupe ak ñi mu àndal ñëpp nag di liggéey ñu wax la ni la ñoom du ñu bàyyi soxna Oumou benn yoon lu xew rek seeni participation seeni don seen lépp dañuy dajale mooy li ma waxoon keroog ca Thiaroye Azur ne Cheikh El Hadji Malick ak Mame Fawade Wellé lu leen nit defal kenn du nga xeet waaye lu leen nit defal tuuti la waaw lu ca nit def rek Fawade Wellé ëpp na loolu te soxna Oumou ci jom jooju la jaar ci dignité boobu la jaar ci yar ak teggin boobu la jaar jox ko ay maamam jox ko ay baayam te loolu xam nga ko si bàjjen Aminata jërëjëf jotaay bii ku ko xool xam ne itte seen itte moo indi ñëpp kon nag yàlla bu mu nekk mujj jotaay ñu wax ni rek maam ndaxte nii yàlla neexal tànk yi tabarakallahu ak ñoom soxna Mam Xaar ak ñoom Mam Xaar waaye Adja Asta présidente tabarakallahu Adja Bousso ñu nuyu nag bàjjen Mati bàjjen Ndey Guèye ak ñoom soxna Mam Fall ah ñi bëggoon ñëw ñëpp nag bëri nañ waaye ku ñëwul rek dëkk bi moo xam yàlla nañ ko yàgg a teewee kon sëriñ bi يا أحمد التيجان قلب الوجود ونعمة الأكوان صون أم سمام سنين بابك سنين يا راعي المتطابقة نحن جنان الروح بالعسير على حدود خاسر واجس مدة أسماني أدي البيان لآلها متشارفة ما لصون أمنا بالوافدين وجملتي سكاني لولا مخاطر حكيم إلى علا عرفوا بما أعوي بها لا تحصرا نتوصلا وتضرعا تسلمني الشيخ وترققا بالعين ويجاني سلمى